Ama Baldé Eumeu Sène ak ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo combat boobu gis nga léegi moom combat boobu dañ koy bëri incha allah dañuy ñaan yàlla Covid bi jeex ak jàmm ak salaam mais combat boobu nan nga ko gisee Ama Baldé Modou Lo parce que dégg nga fan yi Ama Baldé dégg nga vidéo mi ba ma xamee damay nekk roi des arènes yàgg na affaire yooyu te moom Modou Lo bëree woon nañ Modou daan ko mu ñëwaat ñu gis ni mu nekk xale boo xam te ni moom gëm na ni instant bi roi bi da koy nangu ci Modou yow combat boobu nan nga ko gisee. xam nga def naa ay vidéo ay fan ci ginnaaw ma ne woon ma lance benn message quoi ma ne woon sama rakk ji Ama ma ne ko combat bi mu jël maanaam bu ko kenn wax ne moom moo Modou Lo maanaam ndaw buy dem di uti di xare ji pour mbër ga jël couronne teg ko ci boppam day liggéey bu metti bu metti képp ku waxul Ama liggéeyal nga mën a jël couronne yaa ngi koy nax mu ngi entraîné nag ndax gis naa ko moo ngi entraîné di ko ñaanal yàlla li nga xam ne moom la sumb mu nekk ci kanamam mu bëgg ko ci biir xolam mu fekkee lu koy jig la yàlla na ko yàlla jox mu fekkee loo xam ne du ko jig nag na ñaan yàlla mu jig ko ndax mu jot ko waaw. combat bi est-ce que dina métti dina yomb ci Ama. nga xam dina métti wala dina yomb ci Ama ah lépp liggéey la rek pour mu mën a yomb ci moom day liggéey bu liggéeyul du mën a yomb ci moom waaw. mais am nga yaakaar que ni Ama mën naa am dara ci moom. ci bu liggéeyee dëgg waaw parce que lépp liggéey la rek waaw képp ku koy conseiller dans la vie ci àdduna muy staffam ak ku mënti doon du nuy waale grand Jules ak grand Ibou du nuy waal suñu yaay ju baax ji nekk ci biir kër gi waaw di nuy ay magam tamit bàyyiwuñu kenn képp kuy wax Ama na ko wax mu liggéey waaw conseil mag la même bu fekkee du ma magam sax waaw non xam naa mais waxin la wax dégg-dégg la laaj même bu fekkee nekkuma magam sax su ma koy conseillé dama koy conseillé entre mag ak raq na ko na liggéey bu baax waaw parce que loolu boo ko bëggee am il faut nga job yi metti loolu daal mooy tax nga am la nga bëgg waaw.